li may jëkk xamle nag balaa maa sori mooy doonte sunu mbég mënu leen a jural dara te it jombul mën na leen a jural dara ndax itqaalu sururi fi qulubi almumini aw muhlimi min mujibati rahmati almawlana wa min mujibati rahmati arrahmani itqaalu sururi fi qulubi almuslimina aw itqaalu sururi fi qalbi almumini aw muslim kontaan naa lool ma di leen seedeel ne bi ma fi duggee bi léegi ama dara lu ma naqari du ci jëf du ci wax du ci gis-gis yal na yàlla dàq seen naqar te yeg ëllëg noo ko fi teew bi jaayi rasulillah ki daawa ilallahi la dëgg la bil mubasirati aynu rahmati rabbaniya di Moustapha moo di ki nga xam ne moo di kii mubasira bi risalati illa wa anna li kulli imri'in muslimin muminin haqqun bi tabliqi qadra juudihi daawa ila llahi ñett la oote jëm ci yàlla ñett la bil qawli wa bil amali wa bil haali oote ci wax oote ci jëf ak oote ci manifeste bil qawli wa bil amali wa bil haali daanaka yëpp def ngeen ko carte yi dox na rajo bi wax na reeral nañu ñi fi ñëw taralal leen fu ñu toog kon bil xawli carte yeeg rajo bi bil amali tante beeg reer yi bil xaali lampa yeeg siis yi ñetti oote yooyu yëpp ci daaji Maali dajale na ko ci wenn way jëme ko ci Moustapha amu ci bu mu booyal wa bil xasaw والآيات جاءوا way bu commencé ci jaar ak majruur sulu rajas moo xam waafir la moo xam mutaqaarib la moo xam munsari'u la moo xam basit la wala kaamil booy firi dale ca jaar ak majruur way wi riir si daaj Maalik nag way woowu mu ngi ko commencé ci jaar ak majruur wa bil xasawaati wal aaya jaawu kon da nga naan wa jaawu wuy si nañu bi salaasati asyaay bil maqaal wa bil afaal wa bil haal jaawu bil xasawaati wa jaawu bil aayaati wa jaawu bi wajhi al masuuni nabi wax na lu toll ni daftar bii ustaas doon junj ak ustaas Laminu di 114 saar 114 saar yi am na sax ñu ne tarees la ndax dañu dàmbale lan faal ak baraa def ko wenn saar li ñu sukkandikoo mooy li mu amul bismillahi rahmani rahim waaye li wér duñ ko farafànc day guddi 114 saar la
114 saar ñu divisé ko xaaj ko ak bu suuf xaaj ko bi jël fukki saar ak juróom-ñaar moyen 114 di njengeeg lisiraayeeg neleeg ijireeg buraamaak raat ak mbërgaan ak huut yunus bara lan faa laraaf lan xaam njoogu jigéen gi laay laan nekk 60 isib 120 ci nisif 440 rubon 880 sumuñ 6666 aaya 77940 ci baat nekk 32015 ci araf composition boobu kooku borom noppalikuwul mu tëral loolu songa jiyaar yi ñii ne nañu wii kaala buy woy ñii ne yahdi la ñii ne déedéet kabidan la kooku xeex na ba tey xaaj maali dafa woy ne maxaasihi wika xiila la maxaasihi yahdi xiila la maxaasihi kabida alal xilaafi nag yoo xam ne ataana min sayul xadim salaasatu aqwaalin moo am ci xeex yi am nañu ne nabi wika la xeex waaw 6 keef 20 livre 1 27 xeex am ñu ne déedéet yahdi la yaa 10 yàlla gu mujj 10 muy 20 alkubeer 5 del 4 29 am ñu kabidan keef 20 ba 2 del 4 ñetti wax yooyu la ñu wax ne moom la xeex kon noppalikuwul kooku xeex na ba tey oote na ci wax oote na ci jëf oote na nag ci xaal mooy manifeste ku rafet la woon ku yàdd na la woon daana jënd lu mu bëggul jënd ko ci noon jënd ko prix bu ko jarul allahu akbar nabi daana jënd lu mu soxlawul jënd ko ci noonam jënd ko ci prix bu ko jarul pour rek manifester oote lu dugg ci l'islam idfa' billatii hiya ahsan fa idha alladhi baynaka wa baynahu adaawatun ka'annahu waliyyun hamiim wa maa yulaqaa illa alladhiina sabaruu wa maa yulaqaa illa dhu hazzin aziim. bu carte yi doxee rajo bi wax ñu rey nag togg defal place bi ba mu mel nii kon ñetti façon nga oote yépp def ngeen ko lu ci yàlla ma sa fay benn bu ne nag yàlla na leen ko fay bi jaayi rasulillah. sama papa ñu ngi lay nuyu bu baax waaye loolu mën a am arab wa ala al abdi an yatahatta al asbaba wa ala al abdi an yatahatta al asbaba wa ala rabbi min fadlihi fatul baba. waaxu ba agsi sabab lu daal war na jaam sabab lu jaam la war amal la ngay sabab lu nag yàlla la war yàlla dara waru ko àllaa jooju bu duggee day am lu ko dugal dafa wax ne wa alal abdi an yatahatta ta tànk la ay ndigal fa tahaata fa xaqara ca iqataraba luxa la mooy yootu lëf lu la sori woon nga fexe ba jot ca wa alal abdi an yatahatta al asbaba waaye wa alal rabbi nag min fadlihi nag min fadlihi parce que bu min fadlihi ñëw rek nga gërëm yàlla dara waru ko wa alal abdi force an yatahatta al asbaba wa alal rabbi min fadlihi nag min fadlihi fathal baabi ala yàlla dugal na ko sax ba tay ci alquran waaye dalal xelam ñi muy wax a tax wa ma min daabatin fi l ardi ila ala llahi ala jooju du waral du lu ko war day dalal xelam ñi muy wax wa ma min daabatin fi l ardi illa ala llahi rizqaha arafu istihla ni nga ko xamee dafa jaar moog fi ak an bokkuñu liggéey an lu mu jar lu mu doon loo set wecc la laala toog fi lu mu jar lu mu doon loolu ci biir la ci biir mu féetale ko féetale suuf nga ne ci diggante ba lépp loo xam ne nag xalaa jar na ko yaa teg ca kawam moo tax booy wax mooy da nga naan sabru an maxsiyati muñ ba set ci mooy an la ñuy wax waaye doo wax ne sabru fi maxsiyati du baax sabru alal maxsiyati du baax sabru an maxsiyati muñ ba set wecc ci mooy
bu dee topp yàlla nag nga ne sabru ala taati muñ ba war liñ la sant ba war leen not leen ba war leen war lay doon du doon an bu dee an si yéefar nga déggu la mu naan fa waylun lil masalina lazina hum an salatihim bu noon fi salatihim rek du baax ñëpp dugg waaye daf ne an salatihim saawuna bu noonu lazina hum fi salatihim saawuna kon du baax alaaj an salatihim la wax an mooy loo génn set ci wecc kon sabru anil mahsiya ak sabru ala taati not ko ba war ko ak nag sabru fil balaayi fi daaxilil balaayi bul xaar ba mu paase ba say pexe jeex nga door a muñ déedéet da ngay muñ ànd ak ami pexe te banque say loxo noonu la ñuy muñe balaa jibril alayhi salaatu wasalaam rasulullah ku bëggoon yu mel nii la walima nabi daan na def invitation trop daan na santaane ku ñuy invité wuy jil boo demee buñ la lekkaloo boo ooree lekkal dogal sa koor ndeem du farata bul way de waaye mujj bu dawata am rak waraaki bi imaar Abdullah ibn Rawaha mas naa def invitation nabi dem caag Ababacar ak Omar ak Ousmane ñu lekk ba noppi tasuñu toog di waxtaan ba waxtaan wa loq Sidi Abubakar ne ko man de won nañ ma ci sa wax xeet yi jur pays yàlla yépp ñettaama ci gënal Seydina Ousmane ne ko maa yow daja xalaat man de yiñ ma won ne day jur tiyaa ba yépp ñett ma ci gënal Seydina Omar ne man itam kat yiñ ma won yépp na dina jur pays yàlla ñett ma ci gënal Seydina Ali yi ne man it yiñ ma won yépp ne dina jur pays ñett ma ci gënal Rasulullah ne man it day jeex naa leen xool leen ñett ma ci gënal ne pat ba mu yàgg mu ree ne Jibril kat ñëw na ci waxtaan wi ne na moom it yëf yi ñett ko ci gënal ne tekk ba mu yàgg mu si gën a jalla wa ala Jibril ne na yàlla ne yëf yi ñett ko ci gënal ku ci ne nag yëf te nga wax bokk la sa moroom wax waaye defe naa bu ma yeba wax rek bu yàlla bi bàyyi ci des am ma wax yëpp ok di wax ne seen araf bu jëkk juróom benn araf lañu bu jëkk wa ñu dàmm ko bu mujj ma ñu jasam ko moo di masque ak néeg masque yi bu ci ne dafa am ñaari tur am na ci boo am ñett sax John waar dafa gàttal wax bi sax waaye man gis naa ne ku ci ne bu ñu dàmmee sa arafu njëlbeen wa ca topp dañ ko jasam am déet John waar kenn ku ci nekk nag su mujjug tur dafa uuf arafu dee kii bil alifi kii bil waawi alifu wal waawu wal yaawu unal uruufu moxtalaati moxtalif du noonu niroo gi dañu niroo bari na de ñaari dëkk yooyu li ñu niroo bari na de dem nañu sax ba niroo Lamine Sarr ak Lamine Senghor kii fi dëkk sax mu ngi jéem wax Lamine Sarr mu naan Lamine Senghor Lamine Sarr John Waar Lamine Senghor coow yoon haka sa mu ne Omar ne li ma gën a bëgg mooy ikraamu dayfi wa sawmu fi sayfi wa darbu bayna yadayka al aduwi bi sayfi ñetti fa ikraamu dayfi wa sawmu fi sayfi wa darbu bi sayfi bi isnika ñett laa gën a bëgg Omar a ko wax teral gan ak koor gu dajeeg mbooyo ak sama jaasi ji di dal ci loosu yéefar ci sa ndigal ikraamu dayfi wa sawmu fi sayfi wa darbu bi sayfi bi ismik Sina li ñu laaj ko mu ne maa kee bokk xalaat Omar noo bokk xalaat ñu ne Ousmane yow loo gën a bëgg mu ne ute naa ak yéen xalaat ñu ne ko lan la yow loo gën a bëgg mu ne li ma gën a bëgg ñett la yu daanu moom ci mimara
إفزاء السلام إفزاء السلام والصلاة والناس النيام bari jàmm santeeg gan benn ak ñëppay nelaw may julli Seydina Ousmane ay wax de Omar ak Aliyu ñoo bokk fit ñoo bokkuk ñemeñ ñoo bokkuk njàmbaar ihanatul aytaami ak salaatu wa naasu niyaamu ak ifsaau salaam yooyu ñett ma gënal ñu ne Sidi Abubakar yow nag mu ne bokkuma ak yéen xalaat ñu ne ko loo gën a bëgg mu ne yëpp keef la maa ngi ko delloo ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko lan la mu ne ko juluusu bayna yadayka wa kasratu salaati bi ismika wa infaaqu maali alayka toog janoog yow rek bu ma waxee sa tur wi laa tudd lu ma am dépassé ko ci yow yooyu ñett ma gënal yonent bu tedd bi mu wax bu diis bu cuuna mënula dégg yëf yépp jullee ma ci gënal bu ma ameew naqar moo koy seral sallallahu alayhi wa sallam ak laal li koleñ ak nag wéttali ko ku jigéen ci li mu làmboo ci kéemaani yàlla la ci jublu du li mu làmboo ci bànneexi bakkan waaw Jibril na leen man de yett laa gën a bëgg a manit seeti ku feebar addil lamaanate àggali yónnent kóolëre tabliqu risalati addil amaana ak tabliqu risala ak isyaul janasa gunge ku ñuy suuli àggali wóolëre yóbbu yónnent waaye yàlla ne na ñett la gën a bëgg boobu nag ma taxoon a jóg jëmma joo xam ne sabrun alal balaa yi ak làmmiñ boo xam ne saakirun qalbun zakirun maanaam lisaanun zakirun wa qalbun shaakirun wa jismun saabirun làmmiñ wuy sant boromam buy tudd boromam xol buy sant boromam jëmma ju am jom mën a muñ nattu moo gënal yàlla nu ngi leen di sant pap Lamine lii Lamine wax ak sama goro dëgg la yal na la yàlla doollee fay jullit yépp seen taxaw fu mu mën a fanaan ak lu mu mën a fanaane te fanaanewul lii mbaa lu mel ni lii billaahi yéen a ko gën guddi te bu ñu teree fu nu jëm dinañu xam ne yéen a ko gën guddi li may wax nag balaa maa dugg ci jàng yi bariwul mooy nu góorgóorlu dollee góorgóorlu te xam ne dañuy tukki bi nag ajiwul ci suñu coobare xamuñu it kan la ñuy dem foo ma naag dematuma ak sonn naa fii laa yem du ci am àgg rek xam nga fu nu jëm bàmmeel ñu ngi fay fekki njàccaar lu bari doole te dara ump ko vérifié naa nag bagage yi ñu bokk bariwul néew dooleeg tooñ rek la ñu yor ku bokk néew dooleeg tooñ nag di fekki borom kàttan goo xamula kañ ngay juux ci moom te dara ump ko war ngaa am xalaat boo amul xalaat boo àggee rus de te dellu si du mën a nekk de sunu borom wax na ci tabaarak ci alquran ne na qad yaxlamu allahu ma antum alayhi ñëw naa fi guddi ñëw naa fi bëccëg man yàlla ñëw naa fekk ngeen mbooloo nii xaar naa ba ngeen tas ku ne ma topp ko néegam ñëw naa fekk ngeen mer ñëw naa fi jamono ju ngeen kontaane ñëw naa fekk ngeen am fekk ngeen banque ñëw naa fi ci feebar ñëw ci wér waaye man li ma turwe daal moo di yëg naa ne maa ngi leen di fàttali ne li ngeen nekk dara umpuma ci qad yaxlamu llahu ma antum alayhi ne leen wóor na daal li ngeen nekk mu ngi dara umpuma ci te it fii ngeen di dellu si ma àtte leen loolu googu tëkku gu rëy ku mag ku ko def toog dinu xaar te teggi amul
ku yebalul sa xel mu di la liggéeyal yu demee nii soo àggee gàcce dal la. bu ñu bàyyi xel yi mu nelaw arme yi ñu fi indi yëpp xele ci ëpp doole suñ nelawee rek kenn du mën a waxate ak yéen. xel mi mooy recevoir analyser su gisee lu rafet te nga nangu ko nga jàllale ci xol xol sakk cër jëf mu ci mën a am waaye boo toogee rek bi mu jare di toogaay rek lu ñëw jàll dem di niroog poos bu bënn nga def ci lu diis jaar fu bari sawf nga def ci koy fekk njàccaar lu bari doole te dara ump ko vérifié naa nag bagage yi ñu bokk bariwul néew dooleeg tooñ rek la ñu yor ku bokk néew dooleeg tooñ nag di fekk borom kàttan goo xamula kañ ngay jux ci moom te dara ump ko war ngaa am xalaat boo amul xalaat boo àggee rus de te dellu si du mën a nekk de sunu borom wax na ci tabaarak ci alquran ne na qad yaxlamu allahu ma antum alayhi ñëw naa fi guddi ñëw naa fi bëccëg man yàlla ñëw naa fekk ngeen mbooloo nii xaar naa ba ngeen tas ku ne ma topp ko néegam ñëw naa fekk ngeen mer ñëw naa fi jamono ju ngeen kontaane ñëw naa fekk ngeen am fekk ngeen banque ñëw naa fi ci feebar ñëw ci wér waaye man li ma turwe daal moo di yëg naa ne maa ngi leen di fàttali ne li ngeen nekk dara umpuma ci qad yaxlamu llahu ma antum alayhi na leen wóor na daal li ngeen nekk mu ngi dara umpuma ci te it fii ngeen di dellu si ma àtte leen loolu googu tëkku gu rëy ku mag ku ko def toog dinu xaar te teggi amul ku yebalul sa xel mu di la liggéeyal yu demee nii soo àggee gàcce dal la. bu ñu bàyyi xel yi mu nelaw arme yi ñu fi indi yëpp xele ci ëpp doole suñ nelawee rek kenn du mën a waxate ak yéen. xel mi mooy recevoir analyser su gisee lu rafet te nga nangu ko nga jàllale ci xol sakk cër jëf mu ci mën a am waaye boo toogee rek bi mu jare di toogaay rek lu ñëw jàll dem di niroog poos bu bënn nga def ci lu diis jaar fu bari sawf nga def ci lu diis jaar fu bari suuf réer la dina la yomb. kenn ku ne loo gàtt xel war ngaa xam ne asamaan si defu fi boppam boo ko laajoon sa papa daf naa ne nii laa ko fekk sa papa bu ko laajoon baayam danaan man de nii laa ko fekk baayam bu ko laajee baayam daf ko naan nii laa ko fekk ku toll li lii nag ku ko def saase ko ba mu fees del ak matériel xam ngeen ne dënd yi ciy jóge xajul ci nit de melax yi tax ñëpp gëmm xajul ci nit de ndox mi daal sotteeku ci suñu maam yi ba léegi neex ba dee bi déew yéen a waañ jant bii daw subaak ngoon mosula tardé wasamtu tajri li mustaqarin la zalika taqdirul asis al alim wal qamar xadarnahu manazil ata adaka al wurjun al qadim la zamtu yanbaqi an tudrika al qamar wala li yusabiqu neer wa kullun fi falki yasbahuna géej gi nax di dellu ginnaaw muy guddi ba mu yàgg mu bëccëg di bëccëg ba mu yàgg mu guddi muy taw ba mu yàgg mu noor di noor ba mu yàgg mu taw ngay bég ba mu yàgg nga bégadi ngay wér ba mu yàgg nga wéradi ni jigéen ëmb wasin tey wax naa ne magasin bu xate atelier bu xate ni biiri jigéen atelier bu xate ni biiri jigéen ouvrier bu tolli malaaka di ci liggéey ñu génnee ci lu waloore ni doomu aadama kon yàlla mën lo ci doomu aadama waxuma ko waaye yi mu def ngir doomu aadama war naa tax doomu aadama bu nekk bàyyi xelam ci moom. jamono bu borom bi bëggee dogal nit ak amam ñaari malayka lay yebal ne demal leen ma àddina Europe tax may wax wala Afrique su ngeen demee Afrique it Sénégal laa leen yónni Sénégal maa ngi leen yónni ci fu ñuy wax jonwaar maa ngi leen yónni ci kër diw denc naa denc ca gannaawam ca maam Adama
ngeen toxalal ma denc booba jébbalal ma ko butiti njurug soxnaam sañuy wax diw. benn malaayika ci kaw suuf xam nga na mu mel tànku malaayika ci suuf mu ngi mel ni tànki nit ci pexe melentaan. waaw malaaka yi nga dégg ñu dañ fii ñëw yépp indi wuñu seen melo. li na bii réy daraja ñaari yoon la gis Jibril bii ci suuf bii ci kaw asamaan. wala qad raa nasratan uxra inda sidratil muntaha indaha jannatil ma'wa iz yaxsha sidrata ma yaxsha ma zaaqa al-basaru wa ma taqa. bu Jibril masa di ñëw ci moom day summeeku ni jaan di summeeku indi melow nit ku ñuy wax daa'iyatu kalbi melom la nabi daan li Jibril daan indi. bari na ko soxla nabi ubbi néeg ne dafay waxtaan ak daahiya fekk Jibril la fa ne. ñaari yoon la nabi ma sa gis Jibril te moo ko ne bëggoon naa nga won ma na ngay day ci ars mu ree na ko doo ko mën a gis du ko mën nabi ko ëpp daraja waaye matière bi ñu war a mën a liggéeyee ba ñu gis dara ci leer yàlla liggéey la gu ñu matière boobu moo tax Muusaa la muy réy ba mu ne yàlla rabbi arini ansuru ilayk wan ma nag sa bopp ma gis la yàlla daf ko ne lan taraani lan waxu ko lan taraani liggéeyuma la liggéey boo ma mën a gisee parce que boo ma gisee rek yàqu da ngay sooy da ngay neyanti gis nga sëriñ siy dugg xalwa bu ñuy teg toujours ñaari bëkk nekk ci seen buntu dañuy bañ nekk ci xaal nit fekk leen ci ndax ku ci nekk ci xaal da ngay ruy nekkaat toqante mëni yu ba nga nekkoon seen diggi bàyyi yàlla lay dabaata rek ci baaxaayam boo sottelee jóg. maamu jinne di dugg na xalwa wax bëkk néegam na ko bu ma fi kenn fekk toog ba doomam perantalam nam ma ko di jooy ñu day dugg bëkk néeg bi ne ko doo fi jaar sëriñ bee ko tere. xale bi jooy it ak ba yaayam songi waa ji ne ko xanaa dootul jàmm xale bu ndaw bi bëgg gis baayam nga di ko tere mu ubbi fekk góor gaa ngi ci xaal nekkaat toqante mëniyu ba mu nekkoon ci ndiggal baayam mel ni ñenn xit bu ñu tufli ci digg néeg bi xale bi dugg xool gisul kenn xool gisul kenn mu ñàkk lu muy def camp baaraamam ca loola mel ni ñenn xit mais bi góor gi àggalee ndéey ba yàlla delloo ko cuqati ko bu réy la def ci jëbi ba mu génne dana leen wax naa leen ba tàyyi bu ma fi nit fekk fii bu ma fi nekkee Jibril mënu la maa gis ba dama bañ dafa mënu la nekk matière bi ma war a def ci nit ba mu am résistance ci gis dara ci sama leer àllaaxira la du fii balaa ngaa xam nag ne bañu ma xoolal xeer wala benn montagne bu ñuy wax jëbal tuur montagne boobu gudd na 700 kilomètres yaatoo na 700 kilomètres dugg na ci reenu suufam 700 kilomètres ci biir suuf yàlla ne ko nag melal ni ku ñuy portale polomel xoolal direct ci xeer yi dinaa fa génn lu tolloog bëni puso ci sama leer bu fekkee doj wu résisté na tojul xaar xëy na dig ma mën a gis waaye dañoo doj wi ëppee doole su ma fa feeñee dara mu toj xaar nga xam ne mënu la maa gis falama tajalla rabbuhu lil jabali saara dakka wa xara Musa sayiqa lu tolli bëni puso la yàlla génne ca leer ga xeer wa mel ni dañ ko miine tëb na 700 kilomètres ci kaw toj juróom-ñaari téeméeri toj ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent la si xama Tijaan wax mokkat doj wu ci nekk jëmm a génn ci jutu de Musa naan rabbi arini ansur ilayk yàlla ne ko kusma ataytuka wa kun min as-sakirin doy loolu li ma la jox te sant kii di wàllu wàccuwaay moo tax ñu ne nabi gën a foor Musa moom sàkk woon ne gis gi te gisu ko nabi yàlla ku ne kaay gis ma waaw ku ne kaay ma gis la nga ne maa bañ ak ki ne kaay gis ma ni roowul ma saqal basar wa ma taqa laqad ara min ayati rabbil kubra am na lu ñuy wax sidratul muntaha mooy limite nit ñi foo doomu aadama yëpp di yem soo demee hôpital te am settantalu daa gis fu ñu bind limite formé na malade yi am nañu droit génn doxantu waaye am na fu ñu dul jéggi sidratul muntaha ku leen fa ngay yem moo tax ba Jibril di yóbbu nabi ba ci foofu mënu la passé nabi def ko ne doxal mënu ko mënatumaa dem su ma passé fii benn jéego leer aras lakk ma wa ma minna illa lahu maqamun ma'lumun wa inna lana musafun wa inna lana musabihun yow nag yaay xarit yàlla jàllal nabi bàyyi na ko fa di dem ñu naan ko ëddalu mi nii jegeñ sil
ba dégg na ko juróom-ñaari junne yoon bu ci nekk toj na juróom-ñaari junne kiiraay ila xaaba qawsayni aw adna foofa nag fa awaa ila abdihi ma awaa ma kadaba al fuhaadu ma ra'a nabi ba mu joxee jibril ginnaaw bu dox tuuti wëlbatiku ne jibril comme fii nga mën a yem ndax amula yóbbante boo yóbbante ci yàlla mu ne ko xakañ yow mi sopp tey àgg boo demee neel yàlla maa ngi koy ñaan ci sa barke bu àllaaxira mu may ma sama laaf yi ma tàllal ko ci kaw siraat sa xeet bépp jàll ba noppi ma bankaat ko jibril yóbbante ne loolu la bi gërëb mburum sërici mburum sërici mi ne bi indiwaale ci tukki boobu mooy jibril gàddu na pomal nu siraat pom ko ba nu jàll siraat kat neexul deret déedéet tàll bi junney at la boo ko bëggee jeexal montagne bi junney at la descente bi junney at la mu ngi sewee ni njarwañ mu ngi ñawe ni jaasi juñu inde ju ñu daas mu ngi lëndëme ni oxset mu ngi yëngoo ni jaan ju ñu gaañ te deewagul ba sa tànk tërëxee nga dem safara wa inna minkum illaa waariduhaa kaana alaa rabbika hatman maqdiyya amul teggi bu ñu dekkee gis nga bu ñu dekkee bay dem dañuy jiital dinu yóbbu ki ñu yóbbu nag lu ñu passé daf koy taxañ suuf dootul amul dellu ginnaaw avancé rek loolu lu ñu passé rek mu taxañ lu mu passé rek ñu taxañ àjjana nga leen nag ca ginnaaw safara la ñuy jëkk a jot door a dem àjjana mu ngi mel ni nga jógee ca route ba jëm si jonwaar foog nga romb coof yoor sunu borom dafa xam ne bu leen dendalee nii àjjana ak safara nit ku bari man la pexe mën naa am ku ne posat na ci curux mun naa jàppale nag kii fekk nga jaaxal mu fab àjjana yóbbu ca gannaaw fab safara def ci diggante bi siraat mi ngeen di dégg pom la pom nag foo ko fekk boo ko ronoo gaañu mbaa nga takk foo fekk ñu pom rek yéeral boo ronoo pom ba ngir yàkkamte di nga gaañu mbaa nga takk siraat dañ ko pom safara dañ ko utal pom bu sew ci pom bi la ñuy jaar nag dem àjjana pom bee gudd nag junney at descente junney at sewe ni kawari fas ñawe ni jaasi indi lëndëm ba mel ni oxset di yëngu nag ni jaan ju ñu gaañ jaan ju ñu gaañ te deegul bu sa tànk sarax si nga dem te yàlla nag giñ naa ne wa inna minkum damir jooju dugal na góor dugal na jigéen dugal na julit dugal na yéefar dugal na yonant dugal na taalibe dugal na sëriñ yàlla ne amul kenn koo xam ne ci yéen lii ma wax def na ma ko lu dul dina traversé fii déglu leen nag li mu wax dafa wax ne képp koo xam ne sama jant bi mas naa wowal sa póot wala sama tox bi mas a ñoral sa ndey wala sama lampe bii di ñuy wax jant bi niital la wala nga xoole bët yoo xam ne maa la ko taataanal foog di nga yëg pom bi wa inna minkum illaa waariduhaa kuy mucc sama ndox mi ku ci guux benn guux sama xéwal yi ku ci wonnaasu benn tibb sama jant bi ku mu mos a woolal loo tooyle mbaa mu niital loo réer ne pom bi dañ fi jaar wa inna minkum illaa waariduhaa kaana alaa rabbika hatman maqdiyya Sidi Abubakar mas naa war di tukki dégg ñu jàng ay jooju muy lox ba daanu feebar ñetti weer ñu di ko seeti waaw pom bu dangereux noonu ñu jiital la jëm ci ku toll ni Jibril walanteeru ne dina tërali laa fam ba ñu jàll ba jeex te guddi gi ñaan nga leen ne bi sama yóbbante yépp ci yàlla mooy bëgg laa liggéeyal rek soo demee nekk ko na ma may bu bés penca bu nit ñi jàll ba sa xeet wi ñëw ma pomal leen ci sama ñaari te kat Jibril dafa rëy wax naa leen ne nabi ñaari yoon la ko mës a gis ba mu ko ne dama la bëgg gis daf ko ne doo ko mën mu ñëwaat fi mu wax ko mu ne ko tàggul yàlla mu wax ko sunu borom Jibril ñëw na ko yàlla jox na ma ndigal ne naa la woon ne ma day fu ko nabi wax mu ne ko xejuma fa rendez-vous ëllëg fu nabi wax mu ne ko xejuma fa fu mu wax mu ne ko xejuma fa ba mu tudda ko arafa mu ne ko ëllëg suba teel loo fa seen man la nabi 3 heures la jóge màkk terax laay waaxu jëm ci lieu ba bi fajar ji xarawaa ji ak si mel na laaf la génne du ñu fa saddal xaafiqiin Mustafa newul bit na tal na cat xam Jibril tiit soppeeku nit ñëw yëkkati ko faxal ko suuf si naan ko fa kayfa law raayta Mikaayil ya Rasulallah boo gisoon Mikaayil la ngay def nabi xi na ko Mikaayil la ëpp mu ne ko Mikaayil ma ëpp foofu diggante tuñam ko Mikaayil ak paxi bakkan yi Jibril naax na ko téeméeraat mënu la ak téeméeraat laa la wax de te kat ma wax la gaawaay Jibril juróomi téeméeri laaf la am
laf bu mu génnee laf bu mu tàllal génn doxub juróomi téeméeraat bu nga bankee génn doxub juróomi téeméeraat gaawaayam tax na bu mësaa jël courrier ca lawil mahfuz di ko yëpp rasulullah mel na mbagg rek lay kolkolal bu tàllalee mbagg rek fonce suuf yi juróom-ñeent du mën a feree ma ne Jibril alayhi salaatu wasalaam juróomi téeméeri laf la mbaggam nday joor ma ca plan àjjana ci la ne boo mënoon a gis mbaggam nday joor yi Jibril daa gis sa kër ca àjjana moo tax bu julli di dee dafay ñëw woon ko pour nga di ko xool ba doo yëg métti sukuraat fa ngay bàyyi sa xelay tax doo ko yëg gis nga ñaari aaya alxuraan yi jaaxal na nit ñi Musaa or na ñeent fukki guddi fa tama miqaati rabbi 40 dogul xëddul te xiifu mu jóge Madyan jëm mu jóge Misra jëm Madyan di doxam ñetti fan mu xiif ba saali naan rabbi inni lama ansalta ilayya min xayrin faqir ñeen lu tax nag mu dox benn bés xiif or ñeen fukki fan xiifu ñena ba muy or dafa xam ne bu àggalee am rendez-vous gis ak yàlla ca la bàyyi xel ma ba yëgul xiif ba kii nag da doon daw nit ni moom muy Firawna moo tax xiif bi jàpp Jibril alayhi salaatu wasalaam juróomi téeméeri laaf benn du ci la ñuy def plan àjjana su julli tollee ci sukuraat daka kay tàllal ndéem nit moo mën a gis ku jigéen lu ko yéem ci taar ba gaañ boppam te yëgu ko falama sami'at bi makrihinna arsalati ilayhinna واحتدت لهن متكعا واتت كل واحدة منهن ذكيا وقالت تخرج عليهن فلما راينه كبرنه وقطعنا ايديهن وقلنا هذا لله ما هذا بصر ان هذا ملك كريم من انفسها لكل شيء لم تؤمن فيه ولقد رأته عن نفسه فاستحسن ولئن لم يفعل ما امره ليسجنن وليكون من الصاغرين قطعنا laasim la woon di sulaasi yu ñu renforcer ko def ko ruban yu mu jalgati sulaasi yu buñ ko forcé tëgg mu nekk ruban yu day dal di jalgati uti maf'ul xataa rek la woon xataa amul sadd gi ci dikk bi nag geneen ay ndigal buñ ci topp la woon moo di sarse giñ ko sarse mu jóge ci sulaasi yu dal dem ruban yu bi mu dee xataa dafa dal di jalgati uti maf'ul xataa dog na rek la woon xataa nag daggat na fokk nga jëri alhamdulilah du noonu jigéen ñoo xool saari kooku ba gaañ seen loxo nii ba yëguñu ne ñu ngay gaañ seen bopp ngir xool saar kon boo xoolee kër ci àjjana ak sa kër mën na laa fanqal sax yëg mettiti sukuraat Jibril noonu la dayoon noonu la ko nabi ma sa gisee benn yoon amul kàttani mën koo gis ci àddina ngir àllaaxira tax malaaka mu day noonu la yàlla yebal ci jof yóor avion rek bu fi tiimoon ñëpp a noppi damay gàmmu ci Dakar mu yàgg avion tiim ñu xaraaraar kenn déggatul man a xam ngeen lu war a coow leem ñu ne déet mën a télé rek malaaka yaa ngi fi romb ba kenn yëgul ngam da malaaka moom mooy cippeelu Sénégal te benn malaaka ngi day noonu ram daan ko dugg ci cof yor wala jonwaar kenn du ko yëg mu dugg ci biir kër gi du tiital ganaar du tuur ndékki nga yoxoos ci biir néeg bi tabbi ci atelier bu xate ni biiru jigéen sans outillage sans apprenti liggéey fa lu waloore li nit génn dem seen borom na ko boo demee jëlal ma loola ci ginnaawam ma def ko ci ndaw si defal ma ko góor mbaa jigéen na ñaaw mbaa na rafet na ñemeñ mbaa mu ragal na tabe mbaa mu nay na bari wërsëg mbaa mu gàtt wërsëg na gudd fan mbaa mu gàtt fan na doon ko jëm safara mbaa ajana délégation boobu dina rot ci dëkk bi te doo ko yëg ram daan ko dugg sa kër doo ko yëg ram daan ko dugg sa biir soxna doo ko yëg mu liggéey foofu li mu fa liggéey alam naxluqukum min maa'in mahiinin fa ja'alnaahu fi qaraarin makiinin ilaa qadarin ma'luumin fa qadarnaa fa ni'mal qaadiruun waylun yawma'idin lil mukazzibiin wal mursalaati urfan fal haasifaati hasfan wan naasiraati nasran fal faariqaati farqan fal mulqiyaati dhikran huzran aw nudura innamaa tu'aduuna lawaaqi'un fa iza nujuumu tumisat wa iza samaa'u furijat wa iza al-jibaalu nusifat wa iza ar-rusulu uqitat li ayyi yawmin ajilat li yawmi al-fasli wa maa adraaka maa yawmu al-fasli waylun yawma'idhin lil-mukazzibiin alam nuhliki al-awwaliin thumma natba'uhum al-aakhiriin kadhaalika naf'alu bil-mujrimiin waylun yawma'idhin lil-mukazzibiin alam nakhluqukum min maa'in mahiinin faja'alnaahu fii qaraarin makiinin ilaa qadarin ma'luumin faqadarnaa fa ni'mal qaadiruun waylun yawma'idhin lil-mukazzibiin alam naj'al al-arda kifaatan ahyaa'an wa amwaatan
وجعلنا فيها رواسي سامقات واسقيناكم ماء فرات ويل يومئذ للمكذبين ان تلقوا الى ما كنتم به تكذبون ان تلقوا الى ظل في ثلاث صهب لا ظليل ولا يغني من لهب انها ترمي بسرر كالقصر كانه جمالات صفر ويل يومئذ للمكذبين هذا اليوم فصل جمعناكم والاولين فان كان لكم كيد فاكدون ويل يومئذ للمكذبين هذا اليوم لا ينطقون ولا يسن لهم فيحتضرون ويل يومئذ للمكذبين ان المتقين في سلال وعيون وفواكه ما يستوون كلوا واشربوا بما كنتم تعملون انا كذلك نجزي المصير ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا انكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين واذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين من فبأي حديث بعد يؤمنون mu liggéey la noonu révitaay la bi nga laata juddu kenn ku ci ne sa yëfa la fi jiitu kenn ku ne bi nga laata juddu xar miñ lay ngéntee juddu na bu yàgg di la xaar am déet ko kana fi jiitu xaram ngénte kon préparé nañ la nga door a ñëw de war ngaa bàyyi taxal sa bopp de dugub jiñ lay laaxal daaw la ñor ñu denc ko ndox mi ngay ñugul ndox mi koy ñurug yàlla pare na ko bu yàgg génn ci sa wàll ne lii ñulugu laaxub ngénte diw la préparé ñi lay tudd préparé fi ngay tëdd préparé li nga fiy tund ak fan yi nga fiy am denc la xaat ñi la war a suul xaat bi ngay judd ñi la war a suula la teeru ñoo lay ñaanal ñooy lekk sa mburum sarax mu nar laa contrôler nag ëllëg di la xool ba ne leen wóor ne qad yaxlamu laahu ma antum alayhi leen wóor nag ne réeréewu ma dara li ngeen nekk guddeeg bëccëg te fi ngeen jëm si ma ne nag ñaar ñi bu ñu dajee su yërmande amul dara du ko jar kan ku néew doole te mën a tooñ ak ku bari doole tey sàmm waxam yal na la yàlla wutal lu gën ma ne ku néew doole te mën a tooñ ku dëgër bopp te néew doole laa wax ku dëgër bopp te néew doole nit ñi dëgër nañu bopp trop yàlla day bañ nangam sëriñ bu ko wax ñu ree la moom daal li tane xanaa wala ku ko wax doo nangam ku ko def doo dem àjjana soo ko waxee sax nit ñi ree la nga xam ne ñaan na àjjana amul léegi nag day ci tane nangam ku ko def dee dinañu moytu de lu ñu mën a mën nag te kat kooku moom kenn mënu ci dara qul inna al mawta la fi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum dégg nga alquran neel nit ñi nañ ak dee mi ñuy daw topp leen day dajeeg ñoom looy dajeel nag boo dawee gaaw caatal am déet inna al mawta la fi tafirruuna fa innahu mulaqikum dee nekkul seen ginnaaw ci seen kanam nga boo dawee gaaw cee dal ak leen suma turadduuna ila alimi alxaybi wa zahada kooku amul muccuwaay laa mu aada xel mi def lii ak déggoo gi ñii enu ji baas ñii uti lamp ñii jëndi nag ñii cotisé waxuma sax yéen waaye lamit mi doon leen jàppale ci rek fan yii yëpp noppalikowul aal bi ma ko fekk tey ci seen dëkk ak taxawaay ba loolu ku ko defaloon sa naw la sax mu ut fu mu la defal waxuma ko toll ni yàlla te yàlla nabi rek ko ñor nabi doom mooy ñor yàlla ku fexewaat ba yàlla nga ñor ko nabee la ñor ba tax yi nga ñor yàlla ma ne yàlla nabi rek la faale ku mu faale ti faale nabee tax mu faale la am de wax na nag bu yàgg ne laqad manna allahu ala almuminin is bahasa fihim rasula laam gi xasmu la xat gi taxqiq la noon gi di tawkid maa bëggoon rek nga bëgg nga xam arab yooyu li ñuy def wax laqad manna allahu ala almuminin billahi laam gi looluy firi xat ca dëgg-dëgg man na piir la billahi ca dëgg-dëgg xéewal naa piir nit ñi billahi doyoon na billahi xéewal naa nit ñi doyoon na ca dëgg-dëgg xéewal naa nit ñi doyoon na xéewal naa nit ñi piir doyoon na waaye laa mu xasmu xatuk taqiq ak noonu tawkiit benn baat ko toll ni yàlla wax ko laqad man na billahi ca dëgg-dëgg baaxee na piir laaw yàlla waxuma nit ñi alal mu'minina laa wax baaxee naa jullit yi de buñ ko yëgee baaxee naa leen buñ ko yëgul baaxee naa leen ñu ne moo gën baax la yàlla wax xanaa asamaan si mu tàllal la ndox mi sotteeku ñiy béy di jariñoo mu ne ëpp na loolu ñu ne géej gii mu roof jën yi la mu tëj a jeex ñu di ci jariñu mu ne ëpp na loolu ñu ne xanaa bët yi xoole di moytandiku lu ñuy lor mu ne déedéet ëpp na loolu de ñu ne doom yi ñuy jur ñu wuyu suñu sant ñu leen sant mu ne li ma wax ëpp loolu ñu ne moo gën xiiwal lay wax ne moom la ñu defal
ba antan ko giñ mu ne isbahansa bi ma antane yónni rasul la ndaw minhum gu tukki si ñoom mi di ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam xéewal yi ci addina yépp juddu rasulullah ci ëpp kon ku ko yëg bokk ak moom bokk ci xeetam yàlla dogal nga gëm ko yemula ci gëm ko nga sopp ko yemula ci sopp ko nga fere boole ci jekk nga xaw ma kan waaye yow jekk nga réew mi daal suñu bëggee mu dox dinañu gëstu rasulullah waaye du def ginnaaw mukk dara dox déedéet booy wutiloo bëgg da ngay dem fu mu am ci fi dàq napp gën fee mën a njamlu bu wutoon os bu doy ak meeb bu doy dem ca ñaay ba fële di wut jën du indi dara day dugg kañ gaal dem géej waaw kañ mën a indi dara booy wuti lëf da nga koy wut fu mu am addina bi yàllaa ko yor moo koy doxal ku bëgg mu dox da ngay jaar ci soppam waaye lii bëgg a jaar feneen waxatuma laa ngay jéem a jaar ci noon bëgg mu dox mënu la nekk ñu góorgóorlu bàyyi suñu xel ci moom bindu na ngir neen de service a tax de te moom ñu teg bëtam te dañuy dellu it wax ma dem ci bu ñetteel xaram tuwaa biir ak mbaam xuux bu gën a seer mbaam xuux a gën a seer mbaam xuux a gën a seer allah akbar yàlla dimbale nanu de danu neexul a dimbale rek waaye yàlla dimbale nanu gis nga maa ngi bëgg a dugg ci jàng yi guddi na actualité bi doy na benn rek laa leen di wax ngeen yóbbu ko nit koo gis juróomi yëf a nga ko topp buy tukki mu ànd ak moom bu nooraanee mu ànd ak moom buy gane ji mu ànd ak moom du tàggoog moom mukk te ku ci ne da koy laaj te ku ci ne li muy laaj dina ko jox premièrement malaakal mawteem la topp bëggul mbubb bëggul 100 000 francs bëggul 1 million ruu gi rek la soxla te foog mu jot ci nag doo ko xamal mukk ba mu wàññeeku doo ko ger mukk ba mu nangu ko booy woyee sax mu topp la booy nawetaani mu topp la léegi nga gis kuy tukki àggagul mu rey ko ci yoon bi wala buti oto bi nga ne la njàng ba boole ci ñett dem fekk moo la topp rek naan la indi doo xàcc jaar si mukk ba mu dellu ginnaaw mbaa nga tànni ko 1000 francs bëggul neexal ragalul ku ko xabalit kooku na nga ko bàyyi xel tóor mu ngi la topp xul yatawaffakum malakul mawti lazi wukkila bikum summa ila rabbikum turjauna bankal sa baaraam benn ñaareel bi xam nga ban la suuf saa ngi xaar sa yàpp ni fekk lekkuñu ko du ñu am jàmm fiñ la war a suul mu nga ngang rek di xaar ni ngay xaaree añ bu nekk ci wàññ waaye xanaa du dee mukk nag weer yi xanaa dina dee nag de xanaa semaine bii mu dee de xanaa bis bii mu dee de ba nga xëy na xuntum mu door a mën a am jàmm ñaar nga dem ci ñetteel bi feeg yax yi feeg suuf maccaatul sa yax yi du ñu am jàmm sax yee lekk yàpp wi suuf su maccaat yax yi ñu ngi laaj yax yi di ko xaar foog ñu maccaat ko sax yaa ngi laaj yàpp wi foog ñu jël ko malakal moo tee nga laaj ruugi foog mu jël ko ki leen ñeenteel nag xam nga kan la sa ndono yi ñu ngi xaar nga dégager rek ñu teg seen loxo ci li nga amoon parce que yàlla nanguwul duubale nationalité nekk àllaaxira moom fi dara loolu lay bañ sa sëy day tas say moomeel toxu sa mën dàqu noonu lay def niiw noonu la lay def bu sa ruu di dox rek sëy bi dox sa moo tax téere yi nee nañu jamono bi sa ruu di dox bu fekkee ñu tibb ci sàkku ceeb bi lu ñu war a togg añ di ka tànn nga na ko te dog loola kenn dootu ko añee dañ koy delloo ci sàkku bi doon na ko te saasa sëy bi tas na bu ruu gi rox rek sëy bi tas na sa moomeel toxu na booy ba moom tax yi ci biir moomatoo dara double nationalité laa la wax na yàlla nangu ko xam nga lu tax mën naa la ko wax mu leer fonctionnaire boo xam ne dafa am conseil mënu la dénkaane yëfam bu gisee ku ko wóor ah waaw bu fekkee nag dafa dem définitivement mbaa mu wanteer yow dootoo dellu si te yëf yi foog ñu jëfandikoo ko dootoo dellu si te mbubb yi foog ñu sol ko keneen du ko sol dootoo dellu si te kër gi foog ñu dëkke ko keneen du ko dëkk ci Umar ibn Xattaab war na tàkkusaan dem ca bàmmeeli Madinatul Munawwara ya taxaw ci digalem yóotu miir ba ne asalaamaaleykum ya alal maqaabir salaamaaleykum néew yi salaamaaleykum néew yi maa adasa indakum lu fi xew lu ngeen yendoo néew yi na ci pat mu laaj ne salaamaaleykum lu fi xew ñu ne pat mu ne bu ngeen ma waxul li fi xew ma wax li xew seen ginnaaw seen jabar yi sëy na bu yàgg
seen alal ji séddoo nañ ko seen kër yi ñeneen dëkke na ko benn néew na ko may ma wax la tuuti mu ne ko nun itam de lu ñu jiitaloon fekk nañ ko fi lu ñu saraxe woon jox nañ ñu duubalam lu ñu sàgganoon ba bàyyi ko fa réccu nañ ko ñeent laa wax de malaakal mawteeg ruu gi sax yeeg yàpp yi suuf seeg yax yi ndono yeeg li nga am di ko juróomeel nag mooy koo amal affaire soo ko fàttewul yépp mu ngi lay ëkku bés penc booy peese mu toll ni li nga ko amee loon nga door a dem mu door a dem voilà parce que suñ borom a ko wax daf ne bu ma désarmé ñëpp armé man kenn parce que bés penc dinaa ko wax gars yi ñu di ma ree sëriñ si nañ leen déggal tey jéem a def li yàlla santaane di taasu seen barke mais buñ dépendre ci ñoom bu óorul séeréer bu muus ba sëriñ ba bëggee jël sàqam te mu ne ko sëriñ gi na may def ndew mu ne ko dama lay jox lu gën dugub mu ne ko sëriñ gi lan la mu ne àjjana sëriñ bi ne tekk yàgg mu ne ko waaw boo ma gàddulee àjjana su ma la jëkkee dee fu ma lay xaar war na ko koo wax nag mbay waaw rendez-vous daal ci koo gàddul àjjana nañ leen boole yeew suul óorul gis nga 100 mètres gii ci Ndakaaru sëriñ bu ne sa talibeen fa fanaan te mun la ko génne amul benn sëriñ bu amul taalibe bu jubadi bu ne fii ci 100 mètres te mënu la ca dara kon ko yàlla téye kañ doo ci mën dara te da lay téye ndoog moom yonent bi li mu wax du dañ nee na nit ku ne bu bés pencaay yaramu neen ngay jóge ku mu doon hadis lu yàlla wax ci nabi lu yàlla wax ci nabi dëggalu ko di def na lu mu wax maa ko wax yéen a mel ni ñu mën a tula jàng maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa alxuraan wax loolu nabi nag moo wax ne yu'sharu naasu yawmal qiyaama xuraatan xufaatan xorbaala bu bés penca kenn du judduwaale kenn du dekkiwaale ak xaleelu góor kenn ku ne la ñu jëlee woon ci yow ba nga dee aat da nga koy dekkiwaale yàlla da ko raas xam nga fu ñu ko sànni woon waaye foog booy jóg indiwaale ko parce que su ko deful ñu ne mënul affaire yaxsibu l-insaan an lan najma'a izaamahu balaa qaadiriina ala an nusawwiya banaana mu ne ñépp bu bés penca yàlla mu neen la ñuy dekkaale neex naa gëm ñaata ser lañ la suule waaw juróom-ñaari perkaal képp nga nawetoo ko nooroo ko suñ ne lay booy jóg dina ràpp doo ko gëm te kenn indiwaale wala loo uutoo kenn indiwaale wala loo uutoo li nga tëddaale woon nga jóg te am nga fi ay at muy taw di noor nabi na ñëpp yaram neen la ñuy jóg ay sutu mos na ko wax ne ko moo rasulullah ni yàlla bañ a gis awra mu ne ko xanaa bu ñëppay jógee yaram neen dañuy ber góor ñi ber jigéen ñi mu ne ñëppay ànd mu ne ko moo na yàlla bañ a ko gis awra mu boole góor ak jigéen futti leen mu ne ko bu àllaaxira góor gu ne di nga defe ne jigéen la jigéen gu ne di nga defe ne góor la ngir tiit mi nga gis yaramu neen ngay dekkwaale boppi neen tànki neen indiwaale la ñu dogoon ci yow ba nga nekkee aat billahi waaw kooku ku dépendre ci moom xanaa balaa wax ci yow ut lu mu tarax laa yóbba noo fi awantu dañ leen di yaakaar ci foog na ñoonu gën a takku ci liggéeyu yàlla bi te ngeen bu takku di liggéey ànd ak ñoom nabi loolu laa doon ak saaba yi Ababacar Sadiq maa ngi lay bëgg wax ñetti dëgg li mu tuube ci nabi addiyee ju rëy bu doon tax nit bàyyi julli li Ababacar tuube ci nabi kenn amatu ko bankal sa baaraam ku ko amit doo ko néega joxe ndoo ñaar loxo bu mel ni bu Rasulullah amatul ci suuf si tuube ci nabi kenn amatu ko bankal sa baaraam ku ko amit doo ko néega joxe ndoo ñaar ku ko am nekk ko joxe doo ko teg loxo ci loxo bu mel ni bu nabiiti loxo bu mel ni bu Rasulullah amatul ci suuf si téeméeri junne li bi door la tuubi teg ko ci loxo Rasulullah nekk koo joxe teg ko ci loxo Rasulullah waaye am na bés muy ñëw kanamam leerul dara nabi ne ko ma addasa yaa Abi Bakri lu xew mu ne ko li ma dese woon ci gileem ñu nekkoon diggante Fatick ak Ñaaxar di sàmm la yéefar yi dem booleeg ñi ko doon sàmm yóbbu na di ree naka tiitoon naa dama defoon ne rakk bu njëkk la raw ci mbooloo mu ne ko al iya asadu ya Rasulullah rakk benn bu ma raw ci mbooloo moo gën a bon li ma dal mu ne ko ak àddina li ci biiram soo ko moomoon xëy ñàkk ko benn rakk bu la raw ko gën a bon kii waxul woon xaritam toogal ma te na bay séddale àjjana ba ko sikk doo ca dem mooy séddale àjjana ba ko sikk doo ca dem juróom
ñu ngi la topp booy dem di tukki ñu ànd ak yow booy nawetaanu ñu ànd ak yow booy toog ñu ànd ak yow muy juróom yooyu nañ ko bàyyi xel teg ci nag juróom yi yàlla waxoon Daawuda alayhi salaatu wassalaam ne ko su fekkee respecté nga juróom yi téere bi ma la jox yépp respecté nga ko soo ci manqué benn doxaloo dara muy lan premièrement yàlla daf ko ne fekk déggule na folleeku naa man yàlla folleeku naa def nañ ma coup d'état nga toppatoo ko ba muy dëgg nga xam ne keneen a toog fekk loolu amul sa ceinture gi nga takkoon ngir topp yàlla na gën a dang bu ko tekki ah ma dem fekk déggule na sama sàq yi fa gën a bidéew desul ci asamaan aw jën desul ci géej gi naat desul ci àll bi fekk déggule na loolu am na nga toppatoo ko ba mu am wërsëg bu mu doon si tiis maa ko yor te foo ne ma jox la ko ma min daabatin fi ard ila ala lay risqa géej jën yi ci géej gi amuñu tool duñu def commerce te dañuy dund xam nga nañuy dunde ko ëpp doole sa morom reere ko waaw dëkk boo xam ne ko ëpp doole sa morom reere ko ko gën a néew doole fu muy reere question ah waaw kañ géej moom seen habitude mooy ku ëpp doole sa morom añee ndem bëccëg la mbaa nga reere bu dee guddi ma ne dëkk boo xam ne ku ëpp doole sa morom reere mbaa nga añee ko ma ne ka fa gën a néew doole fu muy añee lii tax yàlla ne ku ne maa yor sa wërsëg ki gën a néew doole ci géej mu ngi añee ci ki ëpp doole ci géej waaw ngay suñu yàlla safaane te affaire bi jën bu rëy woowu bu xiifee ba xiif du fàdd day dóor tuñum suuf mi rek xëcc nokki gi géej ndox mi ànd ak jën yi dugg ci lap ba mu yëg ne biir bi fees na mu ñett matt sàqar mi wonnaasu dal di nokki nag ndox ma jaar ca bakkan yi dem jën bi gën a néew doole nag jamono bu xëccee jën yi da ciy duggaale suy matt du ko mën a mattaali ngir tuutiwaay ba tax mu des fa bu reggee la mu waroon a sokkartiku ci la jën yu ndaw yi gaaw añ ba regg buy nokki ñu génn waat dem te balaa ñoo xiif ñu xiif c'est ça boobu wërsëg ni mu xatate borom di fekki borom fu mu mën a nekk moo tax mu ne ko fekk sama fàq yi fëggul bu wërsëg doon si fit foo ne ma jox la ko ñaataan ko waaw kañ fekk binduma la leetar ne la caay-caay gi nga defoon baal naa la ko te loo defati baal naa la ko fekk na nga woo leetar boobu bul yeddati ku def bàkkaar ñaata fekk déggul ne iblis dee na ba ñu suul ko fekk déggul ne iblis dee na ba ñu suul ko bul tëral sa ngànnaay def lay bett ak gaañ la saay-saay la ñaataango waaw kañ fekk jéggi woo siraat ba jàll ajana ñu installé la te ba lay tëgg jigéen ñi dina upp fekk loolu amul bul wóolu sama pexe walla yaamuna makra llaahi illal qawmul xaasiruun maam Adama ci biir ajana la ko iblis fekk génne ko kon ku ne ci biti warulaa napp waaw yàlla nu yàlla sàmmal boppam boole ñu ci ñoñom bi jaayi rasulillahi bàmmal bu xat boobu de kuñ fa suul wëcc la fa te nekku la woon ci lu neex yàlla di nga ci la doon juddoo billahi wa kitaabi te nag dara moom li tax de moom doy waar dootoo dellu si benn waaye laay waxal barki démb ca ngapparu dama am habitude ku ma nuyu la mbaa yëgu la dara man noonu laay wax ma ne ko mbaa yëgu la dara mu ne yëg naa dara kañ parce que nangam tudd li nit ñi tudd maanaam ñàkk xaalis ak kefin ma ne ko loolu nga yëg nag ña la ci armeel yëg ku leen noonu kay di ko yëg te dellu si waat duñ ko gëmee gis nga ñaari yëf am jant bii di daw xam nga jant bi tey ñun ñoo ko jëriñoo ñun ñuy dund moo tax kuy dund ëpp waloor ku dee ñun ñoo ëpp waloor yëpp néew yi foofu li ñu néew lu mu mën a jaamu yàlla te dee walooram jeex na ci kaw suuf yow miy dund te des fi di wax benn yoon laay yàgg ëpp waloor parce que ñoo moom jant bi tey yaakaar nga ne jant bi tey bi néew yi ci la ah jën yi ñuy teeral tey ci géej gi néew yi añ na ci nag yi ñuy rey tey ci busiri yi gaa yi añ na ci ndoxam glace yi mu tey ñu ko naan waaw nun noonu naan yooyu foog nu nangu nag circonstance yi wala nga dem fa la tëdd boog dootoo naan dara yàlla mu bàyyi la foofa te toogandi fii di juy kat moo gën nu góorgóorlu bu baax bàyyi suñu xel suñu borom bindu nu ngir neena yàlla bindu nu ngir neen doomu aadama
fasu space la fasu service la nangu na war doxi service waaye nanguwul war dañal wu gu génn ak gu dugg xam nga ñaata nit ñaata 16000 nokki la nit di nokki suba ba ngoon ku ne nag ñëpp ci yem góor jigéen mag ndaw yàllaa ko réglé ba mu yem borom taxi bakkan yu yaak yoo xati ci yem le ñoo yem lu ñuy génn daf ko réglé ba mu yem joxoon naa la ci sax lu leer noonu naa la ndax pendule du montre nga ne akañ ma ne réveil nag nga ne montre la ma ne montre yi poche nga ne montre la ma ne bracelet nga ne montre la ma ne gën na ñoo yaante kaadar waaye buñ départ yi ci midi ku fa jiitu sa morom da nga ayib mbaa ngi ayib le ndéem tubaab yi mën a réglé loolu marché yàlla kenn ñun ñëpp a yem lu ñuy xalaat juróom-ñaar fukki junne xalaat ngay xalaat suba ba ngoon 16000 nokki ngay nokki suba ba ngoon moo tax ñu bëgg lu mu gàtt gàtt suba gu ne dafa 16000 fois ci allah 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 remplacé ko nokki gu génn te fekkoon ngay topp yàlla wala muy dugg te fekkoon ngay topp yàlla mu ngi mel ni nga yor ay libidoor wala dollar di jaar ci suuf su bari te tànk boo dox am mburam su fekkoon ngay topp yàlla ndax fekk ngay mooy yàlla mu ngi mel ni libidoor bu ñu ruyal sottali ko ci nopp waaw loolu la bu jant bi soyee ba ñu war a yootu néeg yi tëdd am na malaaka mu yor toroxte gor gu ñu xamalul dara rek lay rëbb waxul ci ñi ca kaso ba dara am na malaaka mu yor jàngoro waxul ci waa hôpital dara ki xëy liggéey yi ak ki gont lay seet malaakal mawte ngi yor fettiku rëy waxul ci armeel ya dara ñoo ñëpp ci ñun li ñuy wut yàlla nag mooy défendre boo nee ŋaas gàcce mu ne déedéet kooku bu laal kooku boo nee ŋaas jàngoro mu ne déedéet bul laal kooku boo nee ŋaas njàqare mu ne bul laal kooku ka mu la laaloo ak ka mu la teree yem ci moom am na droit ci kii ni mu amee droit ci kële te lu ko kële def kii def na ko ci coobareem rek la defal noonu moo tax boo tëddee ba fajar day wax ak yow ne la ah ponkal mi am na ñett yoo xam ne de bu ma ko defandul woon doo nelaw maa ngeeg mitit yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw doo maa ngeeg njàqar yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw maa ngeeg naqar woo xam ne bu ma la ko tegoon nga nelaw te nag amul ci dara lu fande lu nekk ngi dal ci sa nawle boo gënul kon nag man mi la fayal loolu guddi gi fukki waxtu la ak ñaar soo nelawee fukki yeeg benn jugal sant ma ci benn bi yomb na waay guddi 12 heures de temps la yàlla ne maa ngeeg njàqar yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw maa ngeeg mitit yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw maa ngeeg naqar yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw te ñi ma ko teg gënu la leen kon yow mi ma may yooyu waay bu fajaree goreel waay boo nelawee aussi jógal ci benn bi sant ma loolu nga lànk ne foog nga nelaw tarees yi ba mu jeex tàkk gore woo amula xel dafa nga ne boo reeroon bay tëdd sa loxo bii nii bi nga foog ne dafa ñor nga jam ko paaka tàkkusaan mu génne deret di nga nelaw boobu mitit kenn du ko nelawaale soo demoon bay bëgg a tëdd it xale na deret war welo na la nijaay mbaa papa oto bi fi déparé woon te sama ñoom yaay ne ci naa di taali këpp na ñëpp dee na woowu tiit kenn dina ko nelawaale ak naqar waa kay nga dem ba reer bay bëgg a tëdd nag gendarme jox la convocation ne la suba tribunal di nga nelaw jooju njaqare kenn du ko nelawaale bii mitar kenn du ko nelawaale bii naqar kenn du ko nelawaale yàlla dàqale loolu nga nelaw guddi gi fukki heure ak benn mën a jógal sant ma nga lànk ba set nga fudd dara méttiwul te bu sa xel demee bureau ba mbaa tool ya mooy da nga yeewu rek dara méttiwul waaye bu dara méttee nga dellu ci lal bi nga yeewu fudd yépp baax mu ne la jukki ma door a dem ñaari rakk laa soxla matul 10 minutes soxna si taxaw yor la ket man marché laa bëgg a dem gos ne mburu pour jat gi yàlla ne la maa maye woon jàmm tax a nelaw maa daa xoon njàqari jukki ma 2 minutes rek la ñaari rakk nga xool sa montar ne damay tardé dem patron toog loolu 8 heures ba midi nga d'accord du xel mu rafet du ngor xam nga lu tax nga nangu loolu patron lim bu mu la dig ne bu weer dee mu jox la ko mën naa balaa weer dee nga dee baa nga jot ci doo ko jëriñoo góor gu baax gi tegaloon la yii mu la tegul jox la yii mu la jox nga gàntul ko lu tuuti loolu sam xel rafetul te doo gor nañ dellu suñu bopp ci suñu borom nañ dellu suñu bopp seen nijaay ci suñu borom na ku ne jàng fatiha ñu delloo yàlla nguuram ngir nangu suñu njaam teg ci benn salaatu ala nabi defal ko rasulullah hadiya mi gën bindeef yépp diigal ci suñuy soxla tey ak ëllëg ak soxla jullit yi ñi teew ak ñi ñëwul ñaar yal na yàlla boole defal li nu bëgg àddina ak àllaaxira bu seen sanc bu rafet bi ngeen sanc rasulullah yàlla ngeen ànd ak Fatimatu bintu rasul dar baayam ak seen i jëkkër ak seen i doom ñu wuy ji àjjana boo fa duggee dootoo yëg dara loola naqari dootoo ko am bés bi ñuy jëkk am àjjana
téere yi ne nañu bu nit ñi sëriñ si xëyee ak jullit yi dañuy song satale yi malaaka yi leen di dogale di nangu satale yi ne fii du kër rëppalu du kër liggéey da ngeen di bànneexu ba ilaa yu ma fi am liggéey wàcc na doo dee doo feebar doo am naqar doo xiif doo mar àjjana xam ngeen li ci dàq xamu leen ko de li ci gën a neex mooy plate yi pare te doo joxe dépense looloo ci dàq nag dépense dina tax añ naqari torop kenn ku ne sa ceeb bi moroom a dàq sa bos parce que da nga ko joxewul dara waratu la te it xaalidiina la fiha abadan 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 yàlla nu ci yàlla boole borom téere yi nee nañu ku dundoon junney at wala fukki junney at moom àddina ak li ci biiram amul dara loo naqari dara mosula metti te ngay yéefar soo dee ñu fab la ne la ci safara duut ni ñuy sampe pousse ci ndox génnee ko teg fii ne la ndax mës nga am bànneex nga ni mukk ngir mitit wa ku dundoon junney at ndóol di raam di fanaan biti di dëñi di fande def yaramu neen te di jullit boo dee boo demee àjjana bu ne ci duut comme pousse ci ndox sikki la ndax mës nga am naqar nga ne mosuma ko yëg kon ëppante nañu doole te xale yi kenn ku ne yàlla na la yàlla jox ci fa mbubb xew lii ma sol du mbubb li ngeen sol du mbubb li keneen sol du mbubb chiffon la man mi ko sol duma nit yéen du ngeen nit ay niiw lañu mbubba yaa nga fa nit dul fa mu dul ràppe nit ñaa nga fañ dul dee te chiffon la ma laaj la bopp boo ko gëmulee ana mbasin yi ñu fi doon jaar 1908 bassin yi ñu doon jaar jaay fii ci 1908 ana ñi ko doon sol mbubba nga àjjana xam nga mbubba àjjana muy mel bër bu set mu gën a rafet àjjana dafa kontrante ak àddina booy lekk tibb bu ñëw nga gën a regg tibb bu ñëw nga gën a regg ci àddina bu dee àjjana nag tibb bu ñëw dàq ba woon parce que tibb bi nga jëkk a seet guu bi muy yor deuxième tibb day yor guu yi boppam ak guubale muy deux goût troisième tibb dina yor guu yi boppam ak guu yi première tibb ak guu yi deuxième tibb muy trois goût quatrième bi noonu cinquième bi noonu muy génn fii lay génn ci sa kawar yi lay génn dàq abanita ak xet doo dugg wanag doo tuur ndox doo gëmantu doo nelaw foofu la nguur ne foofu la nguur ne waaye nguur goo xam ne borom a ngay xalaat dee du neex dee ku mu ne sa kanam bu sa xel guddee dara dootul neex ci yow ala xayra fi la setin ba su boo si daaj mali wax na ko nee na bànneex mënu la dëggu mukk te dee dëgg mën la te nga xool na foog nga dajeeg moom kon nag fatiha bi ma waxoon ñu jàng ka delloo yàlla nguuram gi nangoo nekk jaam toujours teg ci benn salaatu ala nabi bu waay mën moomale ko ku tedd ki mu ne bu ma kenn di soxla yàlla ne bu ma kenn di soxla te jëkku laa julli ci nabi fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa ku ma wax te julliwoo ci nabi du ma la déglu te dinaa la fudd sa ndiggit boole ci ndax ñàkk teggin nga def suñ ko delloo nguuram gi jox addiye Moustapha diigal ci sunu affaire yépp a baax insha allahu taala yàlla nañ fi dajawaat ay yoon te itam nawet bi ñu dëkkmal yàlla na ko yàlla def mu mel ni nawet yi ñu mus a xemem mbaa mu dàq ko mbaa mu ëpp ko du jaay si di lawalina wala axirina maa ngi nuyu ñëpp kumba maa ngi laa nuyu Diouf dama fi xaw a guddee agsi ci naqdir lahum rasul la wajidullah tawaaban li leen dal yéen a ko yóbbu seen bopp bu ngeen dérangé woon fekki sangat bi jonkan ci wetam wax ma dindi li ma def li ngeen bëgg fi saa si loolu la nabi wax amul benn sëriñ buy ñaan te tudd la nabi amul benn kiif amul benn xeet l'islam sax boo ci dugg ne ashhadu an la ilaha illallah te waxul ashhadu anna muhammadan rasulullah sa l'islam duñ ko nangu foog nga boole ko ci waaye nag fekk ku ñuy dóor nga naan ko bul jooy diir nga naan bul jooy du sotti da nga naan kii dóor bàyyil dóor yi gën a wër bul jooy kat bul jooy waaye muñal bul jooy diir nañ dem fi dóor yi dale ñu wax ko ne ko yenaase moo tax nag manoon ne daanu dem Medinatul Munawwara bi ma jëkkee def appel bi laa dem Medina def naa fi juróom-ñetti fan maa ngi fi jóge ajjuma dellu si ajjuma ndax gàmmu jàmbur yee tax wax naa Rasulullah ne ko Sénégal yi ngi ñëw mu ngi leen di préparer di leen teew dañuy unga si waaye dañuy def si visite de service dañuy tawat si waale
ñu ngi fiy jógee le 15 juin dellu si le 29 bu neexee yàlla laylatul qadr mu for mi gën a for ci weeru koor gën a for ci weer yi inna bi gën a for ci nit ñi te suuf soo musula mooy yàlla boo fa taxawee loo fa ñaan yàlla may la ko sëriñ si dañuy tukki bu solo te duñu xam kenn ci dëkk ba dañuy wàcc dal ca càkk ja ñaan seen ñaan demaat ngir suuf soot musula mooy yàlla loo fa ñaan yàlla ñu may la ko lami woo musula mooy yàlla loo ca ñaan yàlla mu defal la ko moo tax ku ne naan sama rom sarax ma ñaan ndax mënulaa muus ba mooy yàlla ci lami ñu jàmbur te lami ñu woo musula mooy buñ la ci ñaanee dafa am benn waay boo xam ne yàlla daf ko nettu woon mu xaw a kàccoor te bari doole rey nag 99 nit ku ci ne jullit la génn guddi mu tiit bi ma lay wax nag génn waaye ci Israël la tawaatur la nabee ko nettali mu dem ba ci sëriñ bañ ko tegtal ne ko yaay sëriñ diw mu ne waaw mu ne ko man de damay tuub si te dégg naa ko mën a jàng nga waaye dinaa la wax sama def rey naa 99 personnes ndax suma tuubee yàlla nangu ko mu ne ko kenn nit rek ko rey safara nga jëm mu ne ko comme safara laa jëm nag naa la fa complété 100 yi rey ko mu rey sëriñ ba muy 100 waaw kii na mu tudd si net naa la kay chef d'état bu tàng diine bi Habil Mansour dafa def invitation bu rëy nawle chef d'état waaye dafa tàngoon ba surgëm yépp dañ ko ragal garçon bi ñëw di servi ñëw jub ko rek di lox tànk ci sos bi yëkkati ko mu toq tuuti ci manto bi mu sol mu tiim ko ni ko da nga dof xanaa waa ji di lox mu daldi nag benn piton ñaari gendarme ñëw mu ne nañ ko exécuté nañ ko rek waa ji bi mu xamee ne waa ji caaxaana tuuti te fay rekk ci def mu fab la desoon ci ñeex mu tuur ko tuur waaw man sa bopp tooy poos ba benn toq bi rek la ko bëggoon a rey tuur lii jaar ci turki bi lii jaar ci kii mu ne bëri nekk yow doo nga dof mu ne ko déedéet bëgg la rek tax ma def mu ne ko bëgg ma mu ne ko bëgg la toq bii ci ma naroon a rey soo ma ci reyoon sa der yàqu dañ naan jaru ko waaye bu ma la tuuree ñax bi sa kanam mi nawle boo ma reyee ñépp ne ma jar na ko mu ne ko bàjj bi yaa rëy tooñ te mën a lay doxal ñibbi naka dëgg loolu naka dëgg bu ko reyoon ci toq sax bi deram yàqu waa ji it mu ne ko comme 99 yi ma rey ne nga ko rey kenn sax safara nga jëm et naa la complété sans rek dog baat bi dem ñibbi toog weer tiitaat di laaj ba ñu waxaat ko beneen sëriñ bu mun a jàng mu dem ne ko yaay sëriñ diw mu ne ko waaw mu ne ko man de dama am bàkkaar bu rëy doon jéem a tuub xam nga sëriñ diw mu ne waaw mu ne ko maa ko rey dama reyoon juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent te dem laaj ko ndax bu ma tuubee yàlla nangu mu ne mukk ma rey ko muy téeméer léegi nag dama tiitaat di la laaj yow ndax su ma tuubee yàlla nangu ko sëriñ bi ne ko waaw waaw sëriñ bi gaa mën nañoo defee ne dafa ragal dee waaye dafa dàq jàng ku njëkk daf ko raw mu ne ko na may tuubee mu ne ko da ngay dem ci suuf soo musula mooy yàlla soo demee foo musula yàlla boo fa tuubee yàlla nangul la waaje kat nga dëkk Dakar waaye comme dafa rafetoon bari xaalis rafet juddu tabe wax naa ne borom koppar bu rafet na góorgóorlu càncaay yomb na ko lu mu santaane ñu def ko waaw tabe bari xaalis góorgóorlu càncaay yomb na borom léeg-léeg nga dem ci kër ne kon xale bu sof ne tëdd nañu ne yaay ba diwa doon fëgg mun a xool doom tëdduma kooku war naa moytu boppam de borom wërsëg wu yaa war naa moytu boppam càncaay yomb na ko ku néew doole it war naa moytu boppam tiyaaba yomb ko ku tiyaaba yombul day moytu boppam ku càncaay yomb day moytu boppam ku reegul rek di nga sarax sa xel nekkul ci sarax amul ak dara ku amul dara tiyaaba du ko yomb ku bari wërsëg càncaay daf ko yomb ba bàkkaar
ku ne war naa moytu bopp waaw non keroog ci football ba daal danga mën a jàll njaareem solafa xel ma daal fa mu dem ci ne jërëjëf badalaka laaw xayran fa mu dem ne mën na faa taxaw assuré ne dafa fa yàlla lu ko naqari Bamako la te Dakar la dëkk àll bi yëpp luul na ko mu fabu génn Dakar ñëw ba caaro yi malaaka moo def ko rey ko fa malaaka yi àjjana yi ñëw di ko jël si malaaka yi safara ñëw di ko jël si ñu bousculante lu ngeen di wut fii kii rey téeméeri nit mosula defal yàlla dara ñu jël róom ngi lu ngeen fi wut yéen waa àjjana kii xam ne am na borom xam na ne tooñ na ko ba génn këram di tuubi lu ngeen fi wut yéen suñ borom yëbat Jibril na ko demal arbitre leen nañ natt fi mu jóge ak fi mu jëm fu gën a jege ñu jugé ko ba ma ko la jëmoon kat Dakar la jóge Caaroy la dee mais bi ñu commencé dina toj la yàlla yëbat Jibril xam nga Jibril dafa bari doole si quwwatin waxu ko isa samsu kuwirat wa isa nujumun kadarat wa isa aljibalu su'irat wa isa al-izaaru hutilat wa isa al-unsu ufirat wa isa al-bihaaru sujirat wa isa an-nufuusu suwijat wa isa al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat wa isa as-suhufu nusirat wa isa as-samaa'u qusitat wa isa al-jahimu su'irat wa isa al-jannatu uslifat alimat nafsun ma ahdarat fala uqsimu bi khunasi al-jawaar kunnasi wal-layli idha as'asa wa subhi idha tanabata innahu la qawlu rasulin karim joxal bi Jibril na si quwwatin inda siratin makin muta'in sama gis nga boo fa bon banta teg ko fii mu sut fële sut fii bu ma laalee fii ni fële di jóge Jibril fu mu dóor tëstanam noonu la suuf di solankaare kere bu muy jullee ba nabi di jullee ak xama te mu nga dee ca Éthiopie nabi nekk ca xare ba ca Mouraysin mu ne ko sa xarit dee na ndax bëgg ngaa fekkee julli gi mu ne waaw daf ne nit tëstanam rek suuf si faram mu jàkkaarloo ko ak julli ko suñ borom daal di santaane Jibril mu taxañ suuf ñu meete be ku jógee Dakar jëm Bamako dee jaaro yi biñ ko meeteree Bamako gën a jegeñ quelques centimètres ca la yàlla dëgg yóbbu kàcce suñ borom ku bari yërmande la ina la wasi'ur rahma dina yërëm nit ci tiit dina yërëm nit ci yaakaar yonent bi daan na gis ak ci yàlla ci asamaan léeg-léeg daan yàlla woon ko lu ci lu nar a xew da daan téen nii rek gis lu gaa yi gisul mu muuñ ñu ne ko lu xew yaa Rasulullah mu ne nangam ak nangam ak nangam am na bés mu muuñ ñu ne ko looy muuñati si ciñ mu rafet mais yàlla nga yàgg muuñ mu ne ñaari gaa yi la yàlla jugé ku ne war a dem safara suñ borom ne safara jaanama kenn ku ne bëxal nit jëm jaanam def tararar di daw suñ borom ne daf leen ko ñu daf ko mu taxaw ñu ne ko foo jëm mu ne dafa mel ni yàlla def na ñu dem safara ñu ne ko waaw mu ne fa laa jëm ñu ne ko waaw safara di mu naqare lu tax di gaawtu mu ne ñàkk dégg ndigali yàlla ca àddina moo ma yóbbee ceen yi ñu ma ceene ma bañ mu dal ma fii yàlla na dog leen ceen yi sang ko yóbbu àjjana jenn waaja nag demul mu ngi a yàcc rek taxaw yàlla nag yow déggul li ñu wax dégg naa ko de dañ ne ma dem safara mu ne ko looy taxaw mu ne ko si yërmande ju bari ji may dégg laa foog ne balaa jeex ma mos ci mu ne ko demal àjjana kii dem na àjjana ci ragal kii dem àjjana ci yaakaar waaw yooyu ñaar mooy dox janaay kaw bi war raja janaay wa maliki mada tabadar baril amami asib mada malik سيرنا ومالكي جماع الرجاء والخوف سيرنا ومالك المولى سيرنا ومالكي جماع الرجاء والخوف سيرنا ومالك المولى سيرنا ومالكي جماع الرجاء والخوف سيرنا ومالك سكر فيه جماع الرجاء والخوف سيرنا ومالك سكر فيه رجاء والخوف سنه ومالك الموت من بخل في مكة كفاك وداء بحر الأنام يصيب جناه الخوف
والرجاء درنا ومالكي موضة جلاد مالك بكر الكرمان يا خميونين يا قال هو سر الله سر وجودي موضة بأيورب الرحمن وغصيلا أمام ويبسل قالوا قياله أماما بچه دیگه خاطر نواو نواو واسر رسول الله موضى مالك بكر الكرمان غافري لرحمن نينا وسر الله سر وجودي موضى في رب الرحمن وغسيل موضى أماما ويالو أماما خير العالمين قل الدمي قل هو ملكيت ما تدخلنا سمعنا بلية الهدى بدوان تجيو وكل آي منتظم دنيا وغلان بي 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 يجل محمد صلى الله عليه وسلم سر الله سر وجادي موضة بإيورب الرحمن وغسير موضة وتعذر الآيس وجودي موضة هكاي الآيس وجودي موضة مالك سدر الآيس وجودي أدق لواي الآيس وجودي موضة سر الله سر وجودي موضة سر الله سر وجودي موضة هو سر الله سر وجودي موضة ايه اموتو انا من الله هو سر الله سر وجودي موضة نبي دفنه انا من نور الله هو سر الله سر وجودي والوجود كله من نوري هو سر الله سر وجودي man maa ngi jóge ci leeri yàlla man Muhammad هو سر الله سر وجودي mbindeef yi ci des yëpp malaaka nit ak jinne ñu ngi jóge ci sama leer هو سر الله سر وجودي mooy haqiqatul kawni mooy aynu saati ifadatullahi noorullahi yëpp na bee ko daje هو سر الله سر وجودي jamono boo xamee ne allahu nuuru samawati wal ard masala nuurihi kamiskaatin nooru gu jëkk gi nooru laayi la nooru ñaareel gi nooru rasulillahi la huwa sirru sirrullahi fi wujudi moo tax alaaji Malik wa innahu is arada allahu nas'atana abana min
في القدر وإنه إذ أراد الله نزعتنا لما أراد الله نزعتنا نمدف أبانا كيفا من نوره لمجا من نور النبي العالم اوكي اخبانكم جلالو موي يالا جمالو موي رسول كمالو موي جبريل امنا جمالنا كمال امul جمال امul جلال رك am كات اسمان امul suuf amul ajana amul safara amul xaadama amul xawaa amul mikaayil amul asrafil amul jibril amul jëlil gi rek amoon di jalaalu ba jalaalu toogee ba bëgg nag ut ñoo xam ne dinañu xam ne mooy jalaal dafa coppati ci boppam coppati bu kenn mënula mellal wàññeekuwul yàlla mën naa rocc ci jëmm te du wàññeeku kenn ku ci ne am nga doom ju toll ni yow te noru la am déet noru la bënnu la peeru la mun a rocceet ku day ni yow tolloo ni yow niroog yow nga ne ñu mandi di waaw dafa sàkk ci boppam sàkk lu kenn mun la melal génne ca leeru rasulillah xaaj Malik ne ma xamal la dégane rasul ak na mu day wa innahu lii dëgg te xew ma wax la is araada ba nga xamee ni décidé na laawu yàlla nas ëttanaa sos na nun doom aadama yépp abaana dafa sàkk mi nuurihi ci leeru boppam nga nóoral na bi leeru Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñu ne alaaji Malik jalaal ba mu toogee di jalaal xam nga julli yi nuy julli koor yi saraxa yi laay la laa yeewu jàkk saxal nguuri yàlla gi la waaye du lu muy jëriñooti liñ ko war a jaari nabi jaamu na ko bi dara laata ñun ñëpp récompenser rasulullah jalaal sakk ci boppam ku ñuy wax jamaal muy rasulullah waaye nag mu dox la digganteem ak moom fukki junne kiiraay ak ñaar ak fukki junne géej ak ñaar làqoo ko ba xam ndax dina doxal service ba mu dit jalaal nekk moom rek jamaal nekk moom rek jalaal di yàlla jamaal di rasulullah àjjana amul pour nabi ba xemam safara amul pour mu ragal ko jabar am pour mu wettaliku ci nit amul pour mu roy ci moom lu am ci asmaani juróom-ñaar suufi juróom-ñaar jawwa ji suuf si géej gi ñaar yooyu rek jëmmi jalaal ju màgg ja ak jàttal gi mu jàttal ci boppam jamaal mu rafet mi di rasulillah mu di ko jaamu ba xotti fukki junniy kiiraay yeeg ñaar fukki junniy kiiraay ak ñaar kiiraay bu njëkk bi xam nga nu mu tale fukki junniy at ak ñaar la fa ne bi am di sabbal yàlla rek di sabbal yàlla rek di sabbal yàlla ba kiiraay ga mel ni miir booy dóor mart te koo bàyyi di ko dóor mart ba kiiraay ga ne tagax mu defee ne dina àgg mu dese fukki kiiraay ak benn ba moom ci fukki junniy at ak benn jeexalu ko daf ko dóor du sàll turu yàlla wu jëkk mu dóoroon bële taxul mu am yoon mu dóor ko turu yàlla woo xam ne kiiraay ba mosu koo dégg ne xay turu yàlla baa jàpp kiiraay la mu jaayu na bi paraxlu jàll de sa fukki kiiraay doy na loo fukki junnee at la ba ca topp juróom-ñeenti junnee at ba ca topp juróom-ñaari junnee at ba ca topp juróom-benn junnee at ba ca topp juróom-benn junnee at ba ca topp juróomi junnee at ba ca topp ñeenti junnee at ba ca topp ñetti junnee at ba ca topp ñaari junnee at dara amul de dara amul jalaal ak jamaa rek mu di jaamu
ba ca topp ñaari junney at ba ca topp benn junney at kiiraay yi jeex mu ne tëll ci ndeneer goo xam ne moo su Tambacounda di géej rek góor gan ci ginnaaw géej gi ci ginnaaw goo xam ne kenn mënu koo melal ndax mu ngi ci kanamam mu ngi ci ginnaawam mu dëgmal uti ko xuus première géej gi am ci fukki junney at ak benn di ko sabal ba mu niis mu dugg ca benn ba di ko sabal ba mu ngiis dugg ca benn ba mu sabal ba mu ngiis bii fukki junney at la ci am ak ñaar bii fukki junney at ak benn bii fukki junney at bii fukki juróom-ñeenti junney at bii juróom-ñetti junney at bii juróom-ñaari junney at bii juróom-benn junney at dara amul dara bii juróomi junney at bii ñeen bii ñett bii ñaar bii benn bu mujj boobu ba ko na bii jeexal tax ba ca des tooy dina roog ban la taxoon ci tëstanam ba mu ko wicci xëy sànni moom la malaaka yi aw bind ci asamaani juróom-ñaar bind ci suufi juróom-ñaar mu fab ca suuf soosu nag bind ci ku ñu wax kamaal léegi jalaal am di yàlla jamaal di rasulullah kamaal di jibril mu ne kamaal nag kaay ma yónni la man jalaal ca jamaal jalaalay yàlla kamaalay jibril jamaalay rasulullah xam nga naka yàlla yónni fab asamaan yi suuf juróom-ñaar def ko enveloppe fab suufi juróom-ñaar def ko këyit fab mbindeef yi def leen muy wax bi muy wax ak moom fab aras def ko tembar fab kursi yu kaste ko ne ko demal nga jox ko ne bi tey enveloppe boppale di sant boromam ba mu xotteeku juróom-ñaar fukki junne xotteeku juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar bu ci nekk di xaalim boo xam ne tànk musu caa dem suñ borom na ko boo demee neel jamaal man jalaal gërëm naa ko maa ko jox loolu comme ron comme paas ci la malaaka yi ami nit ñi am ci asamaan am ci suuf yi am ci Sidaaji Malik ne boo bëggee xam la xew mooy wa innahu liy dëgg tey dëgg damiru sox ni la amul fu mu dellu parce que gi delluwul fenn wa innahu liy dëgg tey dëgg mooy is araada ba nga xamee ne décidé na laaw yàlla nasatana sos nu doomu aadama yëpp abbaana dafa sàkk min nóori yi ci leer ak boppam nga nóora nebi leeri nebi ga sàkk ci loolee nebi gi nebi bindeef yi yëpp ñu door a dem ñu ne booba asamaan ak suuf fi mu nekk mu ne xam naa fi mu nekk ko man Alaaji Maalik booba jamono ñu ne fan la mu ne lan loolu moo di fa tabarakallahu borom xam-xam bu sell bi le di Cheikh Ibrahim Sakho ngeen dégg lim leen wax ci wéetal sunu borom tabaraka wa taala wane itam ne nguuram benn nit mënul àgg ci benn fepp boo xam ne sunu borom tabaraka wa taala defar na ko kon nag amoon na lu mu wax moom yàlla ci alquran ne sibqatallahi wa man ahsanu min allahi sibqatan kon yàlla moomu nga xam ne ak cuubam benn cuub waxuma sax kenn rafet cuub yàlla waaye xoolal rek ndeysaan yàlla yi mu suuboon dara walbatikuwu ci waaye doomu aadama lu mu defar bu amee at rek mu changé kon yàlla moomu nga xam ne nag moo defar doomu aadama wàccel nu yonent bi alayhi salaatu wasalaam fab luwaam yépp jox ko yàlla na nu yàlla sàmm teg nu ci gannaawi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ko topp ak ñi nga xamee ne ñoo ngi bëgg ba tey siratul mustaqim loolu mooy li nga xam ne alaaji Ibrahima Sakho waxtaane na ko tàmbali nag ci bayt yi nga xam ne moom laa leen waxoon ci njëlbeen bu muy xilaasu saa fi sirati xayril arab bu Seydil Haaji Malik bi nga xam ne tagg na ci rasulillahi taggin woo xam ne kenn musul gis gën jaarafeti tagg ndax mi ngi ko tàmbalee dégg ngeen ko wa innahu is arada allahu nasatana abana min nuurihi nuuran nabil alami yonent bii daal yàlla nga ko faccale ci leeram ba dara amagul loolu mooy li nga xamee ne tàmbalee na ko way wi beneen jamono nag